te loolu la dafa yàgg lool nee na mi ngi ñaan suñu borom gën koo yàggal cant gi nga xam ne ni yéen a ngi koy def di ko defal Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba nangu ci barkab Serigne Touba sëñ bi nee nañ ñu tàllal mu ñaan. li ma ciy dolli nag ak yi fi daanu kan gis nga nitu Serigne Touba fu mu la fekk ci àdduna na ko jàpp fonk ko te mel na Serigne Touba nga gis moom mii premier voyage bi mu ñëwee Espagne dafa fekk Baye Bàcc Mbeng suñu xalifa koro ba mu ànd ak moom di dem aéroport bu war a jàll sa yëpp daa am nu mu ko dee moom la ko wax am nu mu ko yóbbal la jaar tam ko boppam dafa ñëw ba ci bay dëgg bee war a jàll Madrid dem Séville dem ba mu ñëwee bàcc daa dëgg bee ànd ak moom daa dëgg bee ànd ak moom mu ne ko foo jëm mu ne ko man sama sëriñ sëriñ Mbàkke Madina la yaakaar ndax sëriñ Thiar la yaak mooy sëriñam te sëriñ Mbàkke Madina la yaakaar waaye bàcc na ko sama sëriñ sëriñ Mbàkke Madina la yaakaar te sëriñ Mbàkke Madina bu ñëwoon fii du ma ko bàyyi mu dem moom kenn xool boobu pas-pas ne ko du ma la bàyyi mukk ngay dem yow dong ànduma dina ànd ak yow ci tournée bi ba sa yitte ma door a leen sama liggéey dal xoolal boobu passé mu def te koroog bi mi bàyyi bàcc wàcce àdduna génne àdduna moom moo ko jullee nga xam ne xam moom ba muy def jaayante loola xamul woon ne buy génn àdduna moo koy taxaw ndax sëñ Cheikh Mbacke Madina ba mu ñëwee yemal sëñ Cheikh fekk fa moom muy kilifaam daa jël lépp teg ko ci loxo mu ñëw ne ma sëñ Cheikh de xamul sax sama diggante baat ak li ma defal te loolu mu nekk si wàllu ginnaaw kon nag loolu mooy pas-pasu murid nan takk wàll dafa sooy wax xam ne képp ku nu fekk ci àll bi muy di sëriñ muy njabootu sëñ Tuubaa nañ ko fonk te jàpp ko te kenn du xamul sa diggante ak sa coloré lan la lay taxawoo ëllëg ndax bàcc de ba muy def loolu xamul woon ne moom mii moo koy taxaw waaye dafa jël sëñ Tuubaa rek teg kenn loolu nag jàngale bu rëy la boo xam ne nii war nañ koo jàngaat bu baax parce que yàlla fi yàlla mag sëñ Tuubaa amin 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 Ba Aysa amin amin jërëjëf président jërëjëf billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim barke Seexul Xadim ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di am mbégte lool ci jataay bu am solo bii nga xam ne sunu borom xéewale nañu ba ñu fekke ko li ci jiitu mooy pàkk bi nga xamante ni fi lañ toog tey xam kilifa yi fi nekkoon moo xam njabootum Njoobeen la moo xam njabootum Mbengeen la moo xam njabootum Cuuneen la ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi ci gox bi ñëpp xam leen ci jaamu yàlla ñëpp xam leen ci ragal yàlla ñëpp itam xam leen ci taxoog Serigne Touba kon lu mel ni suñ ko defee ci pàkk bi yaakaar naa dana yay lool jële ci jox firnde mooy jëmm ji fi jógee léegi di Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada te képp koo xam yaa ngi yëkkati bis di ci tudd Serigne Touba ñu tàmbale bis ba njabootu Serigne Touba teew yaakaar naa kon seen xel war naa dal kon ba tax na ñu ngi siyaar boole mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jugee ci yeneen dëkk te teew si ci barab bii tey tudd nañ ci nag ay dëkk yu bari tudd nañ ci lu mel ni Thiès
dégg nañ fi Xombol dégg nañ fi Louga dégg nañ fi Njaareem dégg nañ fi Kaolack dégg nañ fi Njaañ dégg nañ fi itam Dakar kon mu mel ni Sénégal daal ñoo daje ci barab bii tey di sant Serigne Touba ñu teewal fi nag ki nga xam ne yàlla dogal na moom la suñu borom teg dëkk bi ci loxo muy ministre maire Gallo Ba yàlla dogal suñu borom dénk ko dëkk boo xamante ni dëkk bu dul Touba rek mën nañu Mbàkke Bawol moo la gën ndax dëkk boo xamante ni fa la Sayxul Xadim gënee àdduna ñim njëkk a defar fii la leen defaree fii la njëkk a gàmmoo fii la njëkk a tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la taalifee xasida ak Masaalikul Jinaan yaakaar naa booba dëkk benn dëkk meloon ni moom kon képp ku yàlla dimbale dénk la dëkk boobu war ngaa xam dëkk bi la dénk ban la dëkk boobu nag la sunu borom dogal ñu dénk ko ministre maire Gallo Ba yàlla dogal it mu xam ko xam bu baax it li nga xam ne mooy dayoo bis bii tey ndax képp ku dëkk Mbàkke rek njaboot gii ma tudd léegi xam nga leen ci loo leen xam ci mbaax ci nangoo liggéey waaye ci joxe cër waaye ci topp Seexul Xadiim moo tax bi yàlla dogalee mu dem ba war a ñëw kilifaam am lu mu koy liggéeyloo muy président Macky Sall ci sens la ma wax ne faaw kon nga jéem a dimbale ma dem Mbàkke fekk fa kilifa yi may bëgg a tudd su ko defee nga ànd ak ñoom teewal ma ci bés bi mën nañ cee tudd ku mel ni président Amadou Mbengue ñëpp xam ko ci gox bi mën nañ cee tudd honorable Marème Sall mën nañ cee tudd Afo Dia di conseiller mën nañ cee tudd Abdoulaye Diop itam di conseiller mën nañ cee tudd Alaaji Cheikh Oumy Diop di conseiller mën nañ cee tudd Modou Diop di président marché bu Mbacké mën nañ cee tudd Ndiame Diop mën nañ cee tudd Soxna Say Taabaan mën nañ cee tudd Soxna Atia Si ñu fekk fi itam ñoo xamante ni ñëpp xam nañ digganteem buñ ci tuddee Serigne Mbaye Mbeng tudd ci Xaas Mbay mii ci sama wet tudd ci Sooy bu Mbeng tudd ci Jooni Mbeng tudd ci Sahiro Mbeng tudd ci Baye Maguette Saxiir Baye Mbeng Saxiir tudd ci Codé Diop ak Serigne Cheikh Thioum yaakaar naa kon mu mel ni maire tant bi ab tantam la mu waxoon ne ñi ngi ñëw ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbaye Mbeng yàlla dogal muy jëwriñu daayira bii Serigne Cheikh monsieur le maire wax ne mi ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax di yëkkati ay kàddu yu am solo ay kàddu yu mu fonk di ko teg ci sa loxo nga jottali ko mboolem ñi nga bokkal bés bi mu wax ne bés bii ngeen amal dafa jàpp ne moom ngeen ko defal ndax it lu mel nii képp ku ko def ci dëkk rek yaakaar naa maire ba boo ko defal ndax xam nañ li nga xam ne moom lañ jariñ ci dëkk waxuma li ngeen fi jàng ci alquranul karim jàng ko fi ci xasida jàng ko fi ci sikrullah yaakaar naa waxuma la Mbàkke Bawol waaye mën naa defar Sénégal ba tax na kon mi ngi ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na ko sunu borom nangu te bu ko nangoo itam mu boole ñu ko ñun ñëpp wax na daal Serigne Cheikh xolam sedd na ci yéen xelam itam dal na ci yéen di la seere itam sañ njaboot gi nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom ñu ngi koy jàppale bu baax a baax te xoolul ci lu mu leen di defal ak lu mu leen di defalul saa su jógee dana leen gis ci wetam te lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngu muy jëmale Mbàkke kanam kenn du leen ci man nee na nag loolu moo taxoon mu jàpp ne bés bu mel nii bu teewee bu jotee te teewul dana am lu ko metti loolu waaye nag jaam ak pexe yàlla ak dogalam dana wax na daal mboolem ñu jugee ci yeneen dëkk yi fekk si leen tey ñu ngi leen di xamal ne ñii ngeen fekk si leen ay nit ñu baax lañ ay nit lañ yoo xamante ni fii ci dëkk bi mosuñ fay yëkkati dara loo xam ne dafay jëmale dëkk bi kanam te kenn gisu leen ci ay nit yu responsable la waaye itam ay nit yu bëgg Serigne Touba yu ko gëm la ba tax na kon mi ngi leen di ñaanal lii nga xam ne moom ngeen yëkkati di ci liggéeyal Serigne Touba di ci liggéeyal Sénégal fa ngeen ca bëgg ak yàlla na ngeen fa àgg ci barke borom Touba loolu nag am nañ ci firnde bu baax a baax li mu waxoon nag bari na appoon na lii waaye xaj na sunu tëlee ñàkk a mën a wax moo tax moom ñoo jotal lépp waaye daal ci gàttal
mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal itam fa ngeen bëgg àgg yàlla na leen fàgg. amoon na itam addiya yoo xamante ni joxe woon na ko mu toll ci 300 yoo xam naa dinaa la ko jox léegi bu ko defee nee na nga defal ko ci bis bi ci barkeb Seexul Xadiim. ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ziar bu baax di nuyu délégation bi nga xam ne ministre envoyé bi yebal na leen te lim ko léegi daanaka bu ma tuddee benn ñaar ba ñett rek danay mott ni waaye daanaka sax lim nga ñëpp ndax suñu xarit Amadou Mbengue mii ak Abdoulaye Diop ak sama doom madame honorable madame Samb daanaka bu ko tuddee rek tuddee leen ñëpp tudd nag sama sëriñ bi sëriñ Cheikh Touré moom kenn la ci galo boo koo xam ne nii moom boo tuddee galo nga xam bi sane kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di jotalee nuyu daayira bi di la jotali nuyu mboolem membre yi yëpp ndax daayira bi moom benn daayira bi mboolem Sénégal gépp fédération la te lu jafee nag ci adduna bi la daayira boo xam ne nii mat na 50 ans wala su lu ko ëpp te ñi ko yor kenn ku ne boo yoree ba bàyyi da ngay jox sa morom di gën a laxasaay wax ànd ak moom di liggéey loolu yombul ci association yombul ci parti politique yombul ci daayira ndax ñu bari bu leen faree ba nekk président fu ñu leen wàccee wala ñu ne démissionné nañ sonn nañ bàyyi dañuy daal di bàyyeeku waaye suñ daayira bii nga xam ne mboolem rab yi nekk Sénégal yëpp bokk ndey bokk baay li nekk fii Mbàkke nga xam ne Alaaji Pape Gueye nga nekkoon président bi coono bi mu ciy def sax Cheikh Mbaye Mbengue mi dojo loolu nag moo nekk ci dëkk yëpp dëkk boo ci dem bu ne ancien président bi mooy gën a taxaw sax président ba mu nekk ànd ak yàlla loolu yombul ci daayira yombul nag ci mbooloo mu ànd loolu li ko waral mooy day mbooloo moo xam ne dinoo bokk ndey bokk baay bokk lépp bokk Serigne Touba am ñu lul Serigne Touba la xool ñu lul Serigne kon nag day jël ñu présenté loolu ñooñu ñen ñoo fi nekk ndax boo xoolee rek ñu def pare yi tey xalal ko def Alaaji Pape Gueye muy ancien président ak kan Alaaji Ibrahima Diop ancien ci jëwriñ yi nga xam ne tey jii ñu gënoon a tey daayira bi ci la bokk ak kan Alaaji Mbacke Sàmm mi nga xam ne jëwriñ yi Cheikh Omar doon soldaaru Cheikh Omar ci biir kër Cheikh Omar kon ñooñu mooy ñoom ñu leen def pare bi tey kon wane na ne daayira bi toujours rek day dajale mbooloo day dajale mbokk bi ci solidarité ci bëggante ci fonkante jàppal ndax dama naan daayira bu mel nii nga am ko ngeen dajee ci jàmm ak ci salaam te ñëpp gisee ci jàmm ak salaam te dara xewul loolu jar na lu nekk kon nag loolu dañ lay présenté ñi fi teew tey di sant nag monsieur le maire ak monsieur le ministre dafa mel na borom bis bi dugg si na njabootu Cheikh Sadio Mbaye waa kër Baye Ndiaga nag bu nu xewlee waa kër Cheikh Sadio Mbaye dugg si ku ne xam na ne mën naa nekk. الخادر وشوف ساجي بي أبني دادا خذني المراد يا من أفاد القراء كل مراد يا من أفاد وشوف ساجي بي أبني مراد الخرور أبد بشرور في كل راي غرورا أبد بشرور سبس اختادي بي وشكر خلابي عمل كلامي لا منامي وأنا وجيران كلامي Mbay defe naa ne kon jar na dagg kon Mbay ñu ngi lay ziar bu baax di la delloo sa wàccuwaay di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg
ndax ki nga xam ne mooy kilifa kër gi muy Baye Ndiaga Mbengue amuloo lu Cheikh Sadji bëgguloo lu Cheikh Sadji moom dong la xooloon kon nag boo teewee mel na ne kon la mag ñi bëggoon doon ko doon ànd ak Serigne Touba di ko liggéey ba tey jii ñu des fi kon ne la mag ñi bëggoon rek ña nga si kon nag ñi ngi ñaan yàlla taxawaay bi yàgg ci barke Serigne Touba comme ni ma ko waxee sànq rek Serigne Saliou ndax mën naa la comme ni kii wax rek mën na la wax monsieur le ministre ndax garaatu ministre nga fi taxawee tey ndax moo la yebal waaye nag garaatu Cheikhul Khadim nga fi taxawee ndax boo nee Mbàkke ne Moussoobe am na ñun di jàppale le monsieur le maire Gallo Ba kon day jaadu ñu présenté la li fi teew ndax li nga wax ci dëkkandoo dafa am solo nit ñu ànd dëkk bokku day bokk baay bokk xalaat ka nekk région bu mën a doon ñuy jokkalante bay taxawal lu mel nii nga xam ne président de la république gis na ko recevoir nañu ay yoonu yoon reconnaître da ko bàyyi xel kon loolu bu fa ministre yebalee délégation leer na ma ne moom bu mënoon wala mu amul lu ko gën a mooy teewal bopp waaye nag kenn ku ne gis na urgence yi am nii ci jamono ji ak liggéey yi am nga xam ne kenn ku ne président bi ngi lay soxla guddeeg bëccëg kon ku joxe ngant mel na ngant dana la koy defal kon loolu mooy daayira comme ni ma ko waxee rek ci mag ñi ndax fii ma toog daan wax ku fi masaan ñëw ku fee rek sëriñ Xalifa Jóob tey jii mooy xalifa sëriñ Asan waaye njaboot gépp ànd ak ñun ak waa si njaboot gépp kon lii rek mooy daayira du daayira boo xam ne nii puukaree tax du daayira boo xam ne nii bëgg addunaa tax mais daayira boo xam ne nii jokkaleeg bokk la ci jàmm ak salaam yendoo waxtaan def ay berne koo gëj a gis ku ne nga gis ko ndax koo xam ne nii mën ngaa ne 10 ans nga nii gisoo ko bis bi naa tax nga gis ko ci jàmm ak salaam loolu kon jar na lu ne kon nag loolu mooy daayira mooy fédération bi nag kon daayira bi daal sant nañ la gërëm nañ la ñu lay ñaan teewaay biir rafetlu nañ ko lool ñu ne di la présenté di wax ñi gan ñi ne suñ gan gii nga xam ne moom la ministre yebal tey Gallo it amuñu ku dul moom doomu dëkk bi la lu mu amee Mbàkke la ko yéene responsabilité ko président jox dafa liggéeyal Mbàkke bàyyi président doy na ko jox ko li ko jox kon loolu dina ko ci ñaanal yàlla dëgëral ko te gën ko jàpp di ñaan yàlla it nag yàlla def jàmm ci dëkk bi ndax loolu it lu am solo la mënoo woote dajee mu toll nii te ñaanaat suñu borom yàlla indiwaat jàmm ci dëkk bi président bi nga xamee ne liñ ko joxoon muy fukki at ak ñaar mu téye ko ba indi ko fii mu ko indi ba waxal boppam ne damay dem damay organiser élection dem kon loolu la mu war a def na ko wàcc na ñun nag ñoo ci des lu ci mën a am nan woote ci apaisement nan woote waat ci jàmm nan woote waat ci solidarité bi nga xamee ne moo am suñu biir nii moo law ba fépp am ba nga xamee ne lenn luy yàqal doomu aadama wala lu indi fitna dootu amati te loolu ne jàpp na ne am na ci yéene moom wax na ko ñëpp yi gis kon jaadu na bu ñëwee ci dëkk ndaje mu mel nii nga xamee ne kenn ku ci ne am nga foofar am nga koo bëgg waaye ñun sëñ Tuubaa doo la fi nekk am te sëñ Tuubaa yi lépp la te sëñ Tuubaa yi li kii waxoon rek li imaam wax léegi yaa maalikal mulk yaa man jàll al xawat irham jamil wa ku naan irham jamil waraa nag koy bay ñaanal menjeef yi di ñaanal ñanaaw yi bëgg ñu am jàmm asamaan doomu aadama yi nga xam ne moo bokk moom réew sëñ Tuubaa moom ku bëgg jàmm moo la gën a bëgg ndax ba mu demee ci géej gi ba ñëw ak li ko noonu yi defal ci lu bon ci mbétti exilé ko pendant 7 ans bi mu ñëwee afootu anillah day trollé wax la wax afootu anillah day wax jégg naa samay moo leen samay noonu kon loolu savoir pardonner savoir solidarité savoir dépassement d'esprit loolu dafa baax ci réew moo indi apaisement moo indi jàmm kon nag loolu ci message bu war a jàllale rek di ñaan yàlla monsieur le ministre li ko yàlla dégg fii yàlla sax ko lépp lu ñëw rek ñu ànd ko moom tëb ko dara loolu daal la ñuy ñaan yàlla ndax moom Mbàkke la bëgg Mbàkke la dëkk Mbàkke lay liggéeyal kon nag dañuy ànd ak moom ci loolu di ko solidarité ak moom di ko jàppale mbooloo mi di ko jàpp ndax gis na ni mu taxawoo dëkk bi gis na ni mu taxawoo xale yi ndax li gën a jafe ci nit mooy wutal nit am xëy moom laa gis ku amul benn diplôme mu yóbbu la fonction publique
wax dëgg yàlla def na ko ci ay xale yoo xam ne ni ñu ngi ci biir koñ ku def lu mel noonu nag kenn mënu ko fay dugal fay xale yoo xam ne nii dem na bu yóbbu leen fonction ku leen yóbbu ku yóbbuñu fonction publique nag defee doo ko dara ndax boo yóbboo benn nit en emploi yóbbu nga lu mat junniy nit ci famille kon nag loolu su ko nit defee nag dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ko fi yàlla yàggal ci wéral ko jërë ngeen jëf di présenté Moustapha Diop mi ngi agsi nii léegi Moustapha Diop toogal te dal bisimilah kër gi moom fii moom sa kër la sa place la am nga fi sa wàccuwaay baax baax jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. la tàllal loxo waa Touba waa Mbacke ñëpp sunu daayira nag. الذي دبر الأمور بحكمته وفطر السماوات والأرض بقدرته والصلاة والسلام على أشرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقضيبه وأمته وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu lillahi wa li rasulihi di jiital ci nuyoo bi aima yi fi nekk muy imam yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi imam Mouhamed imam Baye Modou Gueye ak seen i nawaay bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen tatagal ak sargal di nuyu dawaayir yëpp mbooleem fu ab daayira jógee ñu ngi lay nuyu te di la ziar di xaasal nuyu daayira Mbàkke ci njiital Cheikh Mbaye Mbeng ak i aada am ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam di ko jàppale di nuyu ahfaadu Cheikhul Khadim yi fi jógee ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi waaye di xaasal nuyu Serigne Cheikh Fati moom Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Omar mi nga xam ne mi ngi toog ci jotaay bi di am mbégte ak kontaan ak xol bu sedd ci fekkeloo gi ñu suñu borom fekkeloo jotaay bii di ko sant moom yàlla di ko gërëm moom yàlla di ko bàkk moom yàlla di ko kañ moom yàlla di bàyyi gi ñu fi bàyyi ñu fekke woon ko daaw ren ji ñu fekk waat ko ren mu am ñu nekkoon ci jotaay bi daaw yàlla dogal ren ji ñu ngi ci biir suuf du seen bëgg a dem moo leen tax a yóbbu moo leen tax a dem seen matal rek moom la kon bu yàlla dogalee ñu ñëwaat ba fekk waat jotaay bi war na ñoo sant yàlla bàkk yàlla kañ yàlla delloo njukkal suñu borom subhanahu wa taala xam naa waxtaan wi ñu santoon ren dafa jëm ci njëriñal dox ak bokk daaw waxtaan wi dafa jëmoon ci lan moo di ak bokk ren ñu sant ñu ne ngeen doon waxtaan ci lan mooy njëriñal dox ak bokk loolee nag ay nuqaat la ay tomb la yu bari yoo xam ne mën na fukki tomb ak ñaar yoo xam ne buñ koy tënk ci leen koy tënk ngir suñu borom bu weexa ci alquran ya ayuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan ba dee ba ca mujjub aaya ba lan la wax wa taqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba da ngeen ragal yàlla mi nga xam ne moo leen boole ak bokk ca bu ëllëgee dana laaj seeni bokk lu ngeen bokk woon ma waral ay bokk buñ bokkee kenn ku ci nekk da ngaa war a xam fi nga bokk ci bokk ji ba tax ngay mën a dox bokk ji sallallahu alayhi wa sallam nee na woon taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bi arhamakum kenn ku ci nekk askan wi nga bokk na nga xam koo ci bokkee ba tax nga mën a jokk sa bokk ma waral kon njëriñal dox ak bokk bi ci jiitu mooy day dolli ay xéewal di jañ ay lor mu mel ne kenn ku ci nekk di nga bawoo sa kër dagg sa yitte dara indi lu fi moo di ak dox bokk bi ci jiitu mooy kon day bari ay xéewal ba noppi di jañ ay naqar ak ay métit ci doomu aadama bi ñaareel bi mooy bokk na ci njëriñal dox bokk li muy jëriñ ci doomu aadama bi mooy day waral booy génn àdduna sa génninu àdduna danoon génninu àdduna bu rafet day waral ci booy génn àdduna suñ borom soril la ba doo faatu deegu ñaaw kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga fonk doxu bokk dana waral booy faatu dem faatu wala bu rafet suñ borom man dalay musal ci faatu wala bu ñaaw te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gis ngeen nga ba muy ñaan naan wa awlina ya rabbana husnal xitaam indal mamaati wa xadan yawmal qiyaam
kon njariñ la loo xam ne kenn xamul ab doyoo bu mu tudd. ñetteel bi mooy day dëgëral yëguwaaye ay bokk yoo xam ne day jëm ci ak cofeel ak uk miinante moo waral jotaayu tey bii bokk na ci jotaay bi li ci gën a am solo mooy dëgëral gi muy dëgëral yëguwaay gi nga xam ne mboolem képp koo xam ne yaa ngi jóge nga ci barab ñëw ngir fekk jotaay bi sama saayirul uxuwa day gën a yokk sa cofeel di gën a yokk sa mahabba di gën a yokk sa takaatu di gën a yokk bokk na ci njëriñal dox bokk mooy day dolli wërsëgu doomu aadama bokk na ci li koy yokk mooy di dox ak bokk te xam ngeen ni donte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nit ki balaa gën a jamono su borom dana bind ñeent bi kat bi rizqihi wa ajalihi saqiyun am shahid dana bind sa wërsëg li nga war a am ci àdduna dana bind nag kii day texe wala day texee di dégg nga fan wi day gudd wala day gàtt waaye bokk na ci su borom ay xereñam ak kattanam ak man-manam nit ki nga xam ne su borom da koo dénk ak bokk muy sàmm bokk ba di ko dox daa tax awul sa gën a dolli ko moom la Cheikh Bamba waxoon ne wa farraqa al mawla min arba'in ajal wa xalqin wa xulqin wa risqin qul na am ñaareel bi juróomeeli tomb bi mooy bokk na ci njëriñal dox bokk day guddal aw fan di joxe ak barke képp koo xam ne bëgg nga saw fan di gudd deel jokk sa bokk nit ki nga xam ne day jokk ak bokkam dana waral aw fanam di gudd te kenn ku ci nekk xam nga ne dundu doomu aadama gannaaw ak wér ak kàttan fan wu gudd moom la nit ki ñaan kon bokk nañ sabab yi tax nit ki aw fanam di gudd mooy muy jokk ak bokkam juróom-benneel bi mooy binaa'ul mujtamaat al mutakaatifa wal mutamaasika day tabax ab société ndax xam ngeen ne tey jii mboolem dëkk yi ci Sénégal yu ci bari teew fii di mbooloo dajaloo di sant Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul kenn ku ci nekk jóge ci barab te kenn ku ci nekk boo dikkee gis sa mbokk nga mën a xam la nga bokk ak moom ak la nga bokkut ak moom loolu mooy binaa'ul mujtamaat al mutakaatifa day dajale ab société di dajale ay nit di xamalante ay doomu aadama beneen bi ci des mooy jokk ak bokk njariñ ñi ci am day dëgëral si la ko dox sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa morom lii ci àdduna ak àllaaxira xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su borom bu bindee ak bokk yàlla daf koy yebal na koy ñëwal nga dem àdduna ak bokk na ko yow suñu borom man du ma dem àdduna suñu borom laaj ko na ko lan ma waral doo dem àdduna mu ne ko damay ragal boo ma indee àdduna man ak bokk ñu dagg ma yàlla na ko képp ku la dagg danaa ko dagg mais képp ku la jokk danaa ko jokk ma waral képp koo xam ne yaa ngi dox ak bokk suñu borom subhanahu wa taala dana bokk ci lim lay defal mooy di la jokk lim lay jokkale mooy soo tàllalee say loxo na yaa rabbi suñu borom daal day wuy si li gën a bon ci doomu aadama bi nag mooy la suñu borom waxoon ci alquran fa lay saytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi ñu ci teg wa tuqatti'u arhamakum mooy ngeen ñu dagg seen bopp bokk na ci njëriñal dox ak bokk mooy tabaadul ziyaaraat mooy di ziyaarante ji mooy kenn ku ci nekk boo gëj a gis sa morom nga dem seeti ko soo ko mënta seeti nga fexe ba jokkoo ak moom kon bokk na ci njëriñal dox bokk mooy tabaadul ziyaaraat sallallahu alayhi wa sallam nee na woon zur man zaara zayyahu lahu sab'ina alfa malak yastaghfiruna lahu aw kama qaal nee na yow jullit di del jub di ziyaara gi sa mbokk saa yoo déparé sa kër na maa ngi seet sama mbokkum diw ci barab sàngam ak nu mën a toll nee na suñu borom da lay jox juróom-ñaar fukki junni malaayka mu nekk topp sa gannaaw di la jéggalul yàlla ba koroog ngay dem ak dikk loolu kon li muy tekk mooy kenn ku ci nekk tey jii bi nga bawoo sa barab ñëw ci barab bii ngir ziarante ji kenn ku ci nekk suñu borom boole na ay malaayka yoo xam ne da nga lay jéggalu sa borom bi ngay dem ak bi ngay dellu si bokk na ci njëriñal jokk bokk mooy yàlla bu dogalee ñu jub di dox bokk bépp lor boo xam ne nar naa dox seen diggante ci dox boobu suñu borom da koy fànq waaye bokk na ci mooy mbégte ma ni am bu ndajee ñoom ñoo ko seet bokk na ci njëriñal dox bokk mooy lan tafaqqudu axbaar yi kenn ku ci nekk di xam sa yitte morom ba mën caa taxawu sa morom
kenn ku ci nekk xam li nga war a taxaw sa morom zahir ba baatina ay bokk dañuy bokk nangoo bokkoo ba noppi nangoo dimbalante seen biir ay bokk bu nanguwut a bokkoo nanguwut a dimbalante bokk boobu amul njëriñ moo waral li bokk gi di neex neex bu ñu demee ba xam kenn ku ci nekk li nga bokk ak sa morom da ngay jéem a xool sa morom fi nga koy taxaw ak fi mu lay taxaw ak fi nga koy dimbalee ak fi mu la dul dimbalee li ci bari nag ñoom mën a yem yàgg naa di ko wax ci xutba yi mooy lan nit da ngay bokk ak moom lépp mu ne ci ay jafe-jafe ak i tolof-tolof nga war koo gestu war koo dimbale war koo jàppale ci doo ko jàppale nga bàyyi ba mu faatu nga indi ay saaga ceeb ak ay nag lan maa ko war a dajal lu mu koy jëriñ kon bi muy dund ci kaw suuf ngeen am ak bopp wala ngeen am ak jege ñaare ci nga koy wan na yow mii sama bopp nga yow mii ñoo bokk bopp gi wala bokkuñu bopp gi sa xam-xam sa am-am sa kattan sa xalaat sa man-man foofee lay safa ngir jàppale ko ca waaye saa yu demee ba tas faatu amaana sax daa waroon buntu këram doo tey ni mukk na ko asalaamaaleykum wala ngeen bokk génn kër gi doo ko nemmiku doo ko def dara yàlla dafa mu jekki-jekki faatu nga indi saaku ceeb ki jëndi nag naan maa ko war a dajal loolu la jëriñu ko dara ci bu ëllëgee ay juma rek nga cay am juróomeel ba mooy bokk na ci lii njëriñal bopp mooy day defar ay diggante lu yàqu ay bokk bu bokkoo day defarante képp koo xam ne da ngaa bokk ci bokk gi ba noppi gis ay diggante yoo xam ne diggante yu yàqu la war naa am ñu dikk ci bokk gi dem doxu diggante yooyu islaahu zaata baynihim inda waqay masaahina mooy lan ak mbañeel ku nekk kenn ku nekk jàppale sa bopp sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku mën a doon ci kaw suuf saa yu ay dañu am sa diggante ak sa bopp bokk ci boppam war naa mën a jóg defaral loolu moo xam mbokk yu seenu sëy tas la wala seeni sëy am problème wala ñoom seeni jëm sax am problème kon bokk yi ci boppam war nañoo mën a jóg dang defari bokk yooyu juróom-benneel ba mooy ay bokk ci boppam ci mag day yërëm ci ndaw li ci boppam war maal mag mi la Chambam waxoon ne wajal kabirina yarhamu saxiir wajal kabir wala saxiiruna yarhamu kabir wajal kabiruna yarhamu saxiir mooy ndaw ñi ci boppam nan wet mag ñi ci boppam yërëm ndaw ñi kon bokk na ci li nga xam ne des na ko doxal ak bopp mooy nan ndaw ñi ci boppam wet mag ñi yërëm ndaw ñi bokk na ci njëriñal dox bopp mooy dimbalante ci matériel wa maanawiyan matériel mooy matériel maanawiyan mooy li nga xam ne day jëriñ jëm doomu aadama bi bu feebaree li nga ko mën a dimbalee bu ñàkkee jël yeneen yu ak yeneen yu demee noonu juróom-ñetteel ba mooy tabaadulu hadaaya mooy di jokkalante ay hadiya kenn ku ci nekk képp koo war a defal kooku war na laa defal mooy tabaadulu hadaaya mooy kenn ku ci nekk ka nga bokkal ak fa nga bokki ngeen di jokkalante ay hadiya te jokkalante googu ngeen di jokkalante ay hadiya lu am njëriñ a ngoog xam ngeen ni bu ñu demee ci histoire yoonu murid ci Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu njëkk laaj addiya ci yoon yi mooy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu moom la njëkk bind ab leetar di ko laaj maa fi suratul qadri boo jàngee inaa zannaaw ba ca xayrun min alfi sahrin baatu alfi boobu la suñu tubaab doon laaj Cheikh Mamadou Moustapha bi ndaw li dikkee indi leetar boobu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha dafa jaay ñaari toolam bu nekkoon Ndindi ak Diisoo bi mu ne ñaari tool yëpp ci ab junni la toll mu bind leetar ko am solo def junni boobu ci biir jox ndaw li na ko yóbbu ko Cheikhul Khadim lan la Cheikh Mamadou Moustapha bindoon dana tubtu ilayka tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi naf'an wala darra wa qad ja'altu fi yadi al-haamili ma fi surati al-qadri hamidan shakiran lillahi ta'ala fala takilni ahad wa salaam Mouhamadou Moustapha al-Mbacké leetar boobu la si Mamadou Moustapha bindoon joxoon ko ndaw li Sëñ Tuubaa yónni woon di ko laaj addiya ñu toll ci junni na ko maa ngi tuub man Mouhamadou Moustapha tubu jaam boo xam ne dafa tooñ borom tawbata abdin zalimin laa yamliku nafsihi naf'an wala darra jaam boo xam ne mënoon boppam dara yaakaar boppam fii ak alaaxira pour ne Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan na ko maa ngi lay xamal ne li nga yónni woon ndaw li di ko laaj man Mouhamadou Moustapha def naa ko ci loxol ndaw li
ngir mu jot ko muy alfu boobu muy junni boobu bi ndaw li liggéey jox sëñ Tuubaa lettre bi sëñ Tuubaa jàng lettre bi daa tontu war Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké tontu mu am solo boo xam ne da ko caa jàngal lan mooy njëriñal addiya sëñ Cheikhul Khadim daal di jël xalimaam bind daan na ko yow Mouhamadou Moustapha lii may mu ngi wax maa ngi la ko jëmale ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp na ko alhadiyatu tajzibul murida ila saada na ko bokk na ci njëriñal addiya mooy day bijji murid bi jëme ko ca ak texe wa ulil maqaama nee na murid bi buy joxe addiya day yëkkati ay darajaam addina ak alaxira wa sabqul aqran nee na maas koo nekk dàqitaa joxe addiya maas boobu yaa jay raw wa adamu riyatil malakayni fil qabri Cheikh Bamba nee na Cheikh Mamadou Moustapha mboolem képp ku joxe addiya bu la suulee doo gis munkar ak nakiir ci bàmmeel te xam ngeen ne munkar ak nakiir bu ngeen demee ci téere Cheikh Bamba yi ma nga naan wa kulluhum xaayifun min sayli hatta al malaikatu duna may ni Cheikh Mamadou Moustapha nee na sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala nee na munkar ak nakiir mboolem malaayka yi xam ne ay malaayka lañ ak ñoom dana ragal munkar ak nakiir ba képp ku la suul ci bàmmeel dana dig si bàmmeel laajte yi di nga nekkoon ci biir àdduna te sëñ Tuubaa nee na bépp murid buy joxe addiya doo gis munkar ak nakiir ci biir bàmmeel beneen ba ci des mu ne ko wa fil haddiyati maa laa yaktabu bil qalam njëriñ a ngi ci loo xam ne kenn mënu ko bind ci xalima wala yantiqu bil lisaan kenn mënu ko tudd ci aw làmmiñ daan na ko wa anna hadiyatul waay benn addiya nit ki su ko joxee suñu borom dana ko ci fay juróom-ñaar fukki junni defal ëllëg kon bokk na ci li ak bokk di jëriñ mooy tabaadulul hadaaya kon tabaadulul hadaaya loolu am na solo te ku ne xam ne tabaadulul hadaaya daanaka moo fa dajale mbooloo mi moo fa dajale tamit li tax ñuy def beneen bi ci des mooy njëriñal dox bokk na ci mooy di seetante ku feebar sa morom dem seeti ko képp koo xam ne dégg nga ko mu ne dafa tawat loo jàppoon nga bàyyi ko dem seeti ko nit ñi nekk dem dëj dan gën a manti dem seeti ko wax da ngay dégg nit mu tawat ay at si tànk du fa jaar bu faatoo nga ne war na maa dem ci dëj ko dëj ko du farata du sunna seeti woon ko wopp ko mooy farata mooy sunna nit ku mën a doon ay bopp dañuy nem ko di xam ku ci tawat nit ñu bàyyi seen i dem seeti ko sëñ Mor Abdoulaye Diop radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla doon leer da daan wax ne bu ngeen dégg ku tawat lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko dem seeti ko bu ngeen déggee ñu ne ko ka tawatoon faatu na bu leen fekkee ci yoon dem leen dox seen i yitte ba seen yitte man ngeen dégg jaara si li fekk bàmmeel baa nga fa jaara weesu li fekk bàmmeel baa nga jaara weesu loolu sëñ Mor Abdoulaye Diop daa wax moom sëñ Abdoulaye moom sëñ Omar kon ay bokk buñ bokkee ci biir bokk gi ku tawat man koy seeti duñ bàyyi rek man faatu kenn ku ci nekk naan maa ngi dem ci dëj bi wala maa ngi dem ci sarax ñu bari nag dem dëj ak saraxal lañ gën a mën ci seeti ku wopp beneen bi ci des mooy bokk na ci njëriñal ay bokk yi bokkoo mooy saa yoo déggee tamit ñu ne sa bokk génn na àdduna si yàlla dogal amul benn gànt nga dem teewe gunge ba gunge ba mat nga dellu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa mbokk dafa faat nga ànd ak moom gunge ko suñu borom dana la bindal ay xiraat benn xiraat bu ci nekk dana toog na jabalu Uhud moo waral gunge am néew moo gën a farata dem sarax beneen bi ci des mooy ci njëriñal ay bokk yu bokkoo mooy kenn ku ci nekk xam fa nga féete sa morom kenn ku ci nekk xam féete sa morom mu mel na jitaay bii nga xam ne ay bokk yu bokkoo ñoom ñoo koy amal an mu jot lii Xaadim wax léegi lu am solo la du loo xam ne dañ ko yemale ci lenn képp wala ñenn képp ndax liggéey suñu borom subhanahu wa taala moo mel noonu yàlla ab liggéeyam dafa yaatu ndax innamal mu'minuuna ixwa faslu bayna axawaykum suñu borom nee na jullit lépp ay bokk la mais na ngeen di yéwéne seen diggante sa ay bokk nit da nga bokk ak moom ndey ak baay bokk ak moom jenn deret bu faatoo doo ko doon doo la doon nga bokk ak koo xam ne l'islam bi képp ngeen bokk bu faatoo nga mën koo doon ndax ki nga bokkal ndey ak baay wala ngeen bokk deret yi nga dem jullit du ab jullit mënu leen doonante yéen ñaar yaa jur doom ji yow ab jullit nga woon ab chrétien la mënu laa doon
yow yaa jur doom ji moom ab jullit la yow chrétien yow mënoo koo doon te yéen ñaar yéen a bokk dara ci dara ji jeex soona kon nit da nga bokk ak moom ndey ak baay bu faata sax doo ko mën a doon ma waral bokku diine mooy aqwa mooy bokk di gën a dëgg ci ak bokk doon tam lii lépp ak bokk la mooy li Xaadim doon wax léegi kon naan lii nga xam ne mooy daje bi doonu loo xam ne dañ koy yemale ci bokku askan rek képp koo xam ne yaa ngi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yaa ngi ci biir bokk gi ñoo ngi leen di ziare di leen ñaanal di yemale foofu suñu kàddu di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàgg leen ngeen may leen kattan ngeen yàgg koo def ca suñu borom dimbali leen lépp lu ñu ci def ren waa léegi ngeen man ko te lépp loo xam ne képp koo xam ne ñëwoon na fi suñu borom jéggal say bàkkaar ziyaaban wa iyaaba bi barakati Cheikh Qadim wa bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wala bërëb nga ne nga boole fa sa bopp ñu boole fa dama ëpp solo kon dañ fay nekk ay mbokk yoo xam ne bi yàgg nañ ay ñoom ñu boole ñu seen bopp boole ñu ci barab bii muy bii ñu nekk tey diggante Ngéwal ak Njóobeen ak Mbengeen ñu am fi ay wëlëre ñu nuyu Serigne Mara Thioune muy suñu Serigne di suñu xarit ak Cheikh Ndour Seck nga xam ne maag moom bu ñu ñaar benn lañu ak mboolem ñi ñu fekk ñoom Cheikh Mbaye Diop Xaas Mbaye mboolem ñi nga xam ne bii suñu ay wëlëre lañ ñu fekk leen fii Serigne Xaadim mi ngi lay nuyu bu baax fekk leen fii ñu boole ñu ci daayira bi boole ñu ci barab bi boole ci mboolem yitte yi nga xam ne am na fi kon loolu teew nañ tey waaye daa am empêchement lu tax ñëw vice président baa ngi taxaw ci sama wet Atou Niang man maa topp ci moom bañ ci gi nii taxaw mooy sunu porte parole kon nag ñun ñëpp teew nañu man nag li ma ciy wax du bari li ci des Lamine Gueye mu sànni ci ñaari kàddu après affaire yi daal di maa def xaar ñeel bi daal saa yi am xaar parce que borom Touba ñoo ngi nuyu mbooloo mi ci biir boppam ñaari def boppam ñaari kenn ci lu lay nekk fii des nekk fii Mbacke. waaye ñi nga xam ni ñoo remplacé à la Midaase taxawaayam matal nañ ko sëkk suñu baay Abdou Ndiaye ñuy taxaw te moom la waa Louga toxtal ci à la Midaase. li ngeen am yéen gëm na ko wax te dëkk bii di Mbacke ko am parce que da ngay seet ñi nga xam ne dañoo war a wax seet man ñi nga xam ne boo wëgg ñi ngi toog waaye daa yéene Louga ñun dañu leen di ñaanal fa ngeen ñu dalal suñu xol set na moo leen xam ne ñi nga xam ne dañoo jóge Louga def délégation suñu xol set na kontaan nañu ba yàgg a sonn ci daay la kaw na bokkaay yëpp ci la ñu leen di dirigé fu la toog mais li ma wax ci Fallou Lo wax ko ci Cheikh Mbaye Mbengue loolu concerne na kuy président képp kuy président di nekk ci biir askan wi say mbokk jiite la loo ko làmmiñ jegeñ wax waaye yow mi wax li nga mën mooy nga contrôlé wu
daje bi yàlla nay sunu faju aajo sunu mag yi mu àndal ñoo ngi leen daan benn rab moo leen askan wi fu nu lange Lamine dana ñëw def la mu war a def wax la mu war a wax kon dañu koy ñaanal mu gudd fan àggalee sago bu ni ak wala wala naf ci ga joxe na fi enveloppe man enveloppe mi ngi nii ci nijaayam mi dul fa kon Lamine yàlla na nga àgg ne yoon ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam